اللهم صل على محمد وعلى آل محمد إن الحمد لله نحمده ونستعينه kon mbokk yi ñu fas yéene continuer ci suñu leçon lire alquranul karim jàng alquranul karim ci kàddu wolof ñu fas yéene jël leçon ci suratul fiil insha allah rabbi di leen bàyyiloo xel tamit alquran bi nag ku ko bëgg a lire il faut nga njëkk a mën a lire arab te loolu def nañ ci ay leçon ba pare li jàng arab ci kàddu wolof leçon yi faaw nga topp ba mu jeex ngay doog a jël mën a jël alquran bi ngir mën a lire bismillah wa arsala عليهم طيرا أبابيل وأرسل عليهم طيرا أبابيل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل ترميهم بحجارة من سجيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول فجعلهم كعصف مأكول فجعلهم كعصف مأكول نلير لب سورة الفيل بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تدليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول sadaqallahu azim allahumma salli ala muhammad wa ali muhammad leen fàttali wax rek am na leçon arabe yu ñu préparé ku bëgg a lire alquran